signe sonono yone bi baxul jigeni pour dem bi ñono problème la ku kuy dem pour même wosine bo montelé ci all bi sa ngay amé dom dama gis né ni lool du yoon né ma mère mën na lepp mais au moins pax yi nek ci digënté signam bi ñona defena ci budget mère yi nit warna fa jël dara yoku yobuko laaji ay camion ñu ñew fatal ñu pax yi rek la laacé li dess yalla mën na ci fekk mais ay promesse yu ñu déglu la à longueur de journée lool la mën ta nangu té dëkk bi fu mu tollu ni képp ku wax dëgg changement amul tour changement rek la da ngay dëgg mairie commune tour kessé la ñow di jall té duñu wax lu am loolu tax mané len ren ñu dañ bëgg changement changement dé amb ci yalla andé aw cri de cœur la parce que ki la yëngatu ci transport bi bañ na outna ay auto ñetti auto yi nga xamné benn bi commencé na sako funtine benen bi mu ngi wara jaar Sindian jaarale ko nonu Oulampane dembe côté man Medina Wandifa amna bi wara dem be Kanilay auto yoy yep ma ngi ci programme bobu benn bi mo commencé na ñaarel bi semaine bi ci ñob ci top bu ci yalla andé ñu ngi ci donc gis na ni population mi dafa melni ku ñu tié rek naj la benn côté dañu son bëgg nañu diversification mais amuñu dara mais di sant yalla né ba légui nañu gëm rek sa yuma yalla mayé ma jël magistrature dëkk bi inshallah cionu bi yëf dina jeex Macky Sall buñ waxé boucle di foñi mune après boucle kalounay am 2022 lolu daf ma xawa sonal fu mu tollu ni man waxma commune Sindian mais de Bignona à Djibidjan de Sindian à Souel journal